أعوذ بالله بسم الله وإن ولي الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وسلم تلاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu leen ziar bu baax a baax ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Mabadi Sarfiya kon tey ñu fas yéene jàng sunu ad-darsu ath-thalis muy troisième leçon bi ñu leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi waaw ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq tey nag day jàngale sarful asmaai wal af'al daf ko indi nag sarrif al asmaa wal af'al maanaa ni ñu tasrife ismu yi ak fi'l yi nen lañuy conjuguer al asmaa muy tur yi kalimaat yi nga xam ne ay ismu la ak nan lañu conjuguer kalimaat yi nga xam ne ay fi'l la ay verbe la al asma mooy les noms al af'al mooy les verbes ñaari yëpp dañ koy conjuguer naka lañ koy conjuguer xam nga deuxième leçon nag jàngaloon na la yan mot la ñuy changer la sarfu di dugg ak yan mot la sarfu du dugg loolu moom leeroon na ci sa bopp ba pare dégg nga yan ci ismu yi mooy yi nga xam ne sarfu da cay dugg ak yi nga xam ne du ca dugg yan ci fi'l yi muy verbe yi mooy yi nga xam ne ismu da cay maanaam sarfu da cay dugg muy conjugation ak yi nga xam ne du ca dugg du ko changer yooyu jàngaloon na la ko ci deuxième leçon troisième leçon nag dalay won ni mu soppandikoo dégg nga mooy ismu bi niñ koy tasrife niñ koy conjuguer di ko jëlee ci nii yóbbu ko ci nii jëlewaat ko ci nii yóbbuwaat ko ca nee fi'l bi muy verbe bi niñ koy conjuguer jële ko ci nii yóbbu ko ca nee jëlewaat ko ci nii yóbbu ko ca nele léegi bala ñoo indi ay amsila muy exemple yi dañuy indi xulaasa bi ba pare muy qaida bi bu ko defee ñu doog a ñëwaat ci amsila yi jàngale ko aywa boo wëlbatee da nga gis xulaasa bi nii ci kaw xaaral ñu kii ko tuuti pose ko tuuti voilà gis nga fi mu la bindal xulaasa boo tourné page bi dégg nga mu ne sarful fi'li dégg nga conjuguer fi'l tasrif ko huwa moom naqluhu mooy tuxal ko minal maadi jële ko ci maadi muy passé ilal mudaari jëm ko ci indi ko ci mudaare muy présent lu teew aw ilal amri wala yóbbu ko ci amru nee na fi'l ni ñu koy conjuguer ni ñu koy soppandikoo ni ñu koy wëlbatee muy mooy jële ko ci passé indi ko ci présent wala nga yóbbu ko ci amru muy futur wala digle nee na fi'l moom noonu lay changer day jóge ci maadi ci mudaare wala ci amr benn ñu def ko maadi wala ñu def ko mudaare wala ñu def ko amr verbe moom action moom yooyu rek la mën a doon mooy luñ jëf ji benn dañ ko def ba pare wala ñu nekk di ko def nii wala ñu koy waaj a def ca kanam ñett yooyu rek mën a am def nañ ko ba pare ñi ngi nii di ko def wala ña ngi koy def ca kanam incha allah ñett yooyu rek mën a am kon fi'l moom ci ñetti jamono yooyu rek lañ ko mën a conjuguer misl lu mel ni exemple daraba dóor na dóor bi am na ba pare yadribu dina dóor wala mi ngi dóor mi ngi am idrib dóoral dóor bi amagut kon daraba fi'lu maadi la kon fi'lu la waaye fi'lu da boo xam ne maadi la dafa passé yadribu fi'lu la fi'lu bii la waaye dafa teew idrib dóoral kooku mooy loo xam ne mi ngi ñëw ci kanam mustaqbal la léegi nag boo xoolee daraba changé na ko daal di def ko yadribu gis nga changé na ko def ko idrib gis nga baat bi ni mu koy changé loolu mooy tasrif sarf boobu nag mi ngi dugg fii ci fi'l kon bu la laajee nan la ñuy sarfoo fi'l mooy fi'l moom ni ñu koy sarfoo mooy jële ko ci maadi yóbbu ko ci mudaari wala jëbal ko ci mudaari yóbbu ko ci am waa de buñ la joxoon daxala gis nga bu ne yadduxulu day changé udduxul duggal day changé buñ la joxoon xaraja génn na yaxruju ci mudaari ba day changé uxruj génnal day changé kon fi'l des na ko tasrif des na ko conjuguer waaye bu ñu koy conjuguer ci ñetti jamono yi kese lañ ko mën a conjuguer amul beneen jamono voilà benn ñu conjuguer ko muy lu passé ñu ne dóor na daraba dóor na shariba naan na daxala dugg na xaraja génn na nazala wàcc na qaala wax na dégg nga jalasa toog na
dégg nga qaama taxaw na, takallama wax na, yooyu dafa passé. Yatakallamu dana wax, yaxsunu dana rafet, yaqulu dana wax, yadxulu dana dugg, yadribu dana, yooyu dafa teew mooy présent. wala mun la idrib dóoral, wala udxul duggal, wala uxruj génnal, yooyu yu ñëwagul la, mustaqbal la. kon fi'l la moom mënta génn ñett yooyu. kon mu ñëw ci deuxième bi sarful ism. asalaamaaleykum wala ñi ñëwaat kon ñoo daggoon kii bi. mu ne wa sarful ismi tasrif ismu moom naqluhu mooy ak tuxal ko déplacé ko minal mufrad jële ko ci mufrad muy benn ilal musanna ji yóbbu ko ci ñaar, wala wa ilal jamhi wala nga yóbbu ko ci mbooloo, wa aw ilal nisbati wala nga yóbbu ko ci ak askanele, awit tasxiir wala nga yóbbu ko ci ak tuutal mooy tasxiir. maanaam bu dee ismu nag nee na ni nga ko mën a sobbaxndiko moom bëri na. ismu mën naa ñëw nekk mufrad mooy mu nekk benn, dégg nga de, nga jëw def ko musanna muy ñaar, dégg nga. mën ngaa ñëw def ko mbooloo muy pluriel, mën ngaa ñëw askanele ko, mën ngaa ñëw tasxiir ko mooy tuutal ko, mën ngaa ñëw def ko naneen sax, am na yeneen yu bari. ismu moom niñ ko mën a tasrife, niñ ko mën a conjuguer dafa bari, dégg nga. bu dee ci arab ismu mën nga ko jëlee ci mufrad muy benn def ko ñaar, mën nga ko def mbooloo, mën nga ko askanele, mën nga koo tasxiir. nga ne ko jox ma exemple mu ne la xalamun mooy benn bik, comme bik bii ma yor nii xalamun la ko arab di wax. xam nga mufrad la mooy benn bik, dégg nga, en stylo benn la. ngay indi xalamaani muy ñaari bik, kon indi na ko musanna, xam nga kon conjugué na ko, maanaam changé na moo bi taxyiir na ko. nga indi ko ci jam mu ne aqlaamun ay bik, gis nga xoola aqlaamun xalamun, gis nga yokku na wàññi, maanaam kon yokku na a ak laam gi alif gii ko xëcc, gis nga changé niñ ko doon mangé ni masque yi mu changé. kon jëlee na ko ci mufrad yóbbu ko musanna yóbbu ko ji jam. xalamiyun ko jug big, maanaam daf ko askanale ci big, dégg nga. nit ki bu dee dafa bëgg big wala muy liggéey ci big, wala foo ko gis a big nga ne xalamiyun huwa xalamiyun la, dégg nga. wala ki nga xam ne dafa dëkk Makka nga ne ko makkiyun, dégg nga. ki dëkk Fuuta nga ne ko fuutiyun, dégg nga. yokk yaa boobu mooy askanale, kon danga ko askanale ci kii. wala nga tasxiir ko, tasxiir bi mu doon wax mooy nga tuutal ko. xulaymun as mbik, as mbik bu doon bis bik su tuuti la nga ne xulaymun as mbik, dégg nga. loolu la ñuy wax tasxiir. yooyu moom danañ la ko jàngal ca kii ba. yaakaar naa téere bi xëy na dana ko indi, bu ko indi wut it wàllu naxu moom danañ koy indi insha allah. kon ismu moom niñ koy tasrife dafa yaatu, dégg nga. bu dee fi'l nag moom ci ñett yi rek nga ko mën a tasrif moom, ci passé wala ci présent wala ci futur. bu dee ismu nag moom mën nga koo conjuguer ci anam yu bëree bëri. léegi kon ñu delluwaat ca amsila. ayo kon sarful asmaa wal afaal amsila mooy exemple. mu ne kataba bind na, yaktubu dana bind, uktub bindal. gis nga kon jëlee na ko ci passé indi ko ci présent indi ko ci futur, dégg nga. kataba bind na, loolu passé na. yaktubu mi ngi bind wala dana bind, loolu présent la. uktub bindal, kon bindagut. bi nga naan ko bindal boobu bindagut. bu doon mi ngi bind dana naan yaktubu, bu doon bind na ba pare danaan kataba. kon fi'l la, te fi'l bi moom ci ñett rek nga ko mën a conjuguer, passé présent wala futur. iqtaraba jege na, yaqtaribu dana jege, iqtarib jegeel. gis nga passé présent futur mooy lu passé lu wéy ak loo xam ne mi ngi teew ak loo xam ne mi ngi dëgmal si di ñëw. fi'l ci ñett yooyu rek nga ko mën a conjuguer, mënta amul ñeenteel. lu wéy wala luñ nekk di def nii wala luñ defagut. shariba naan na, yashrabu dana naan, ishrab naanal. bi nga naan ko naan na, kon booba naan na ba pare. yashrabu mi ngi nii naan, ishrab naanal, kooku ñëwagul. kon fi'l la ci ñetti anam rek nga ko mën a conjuguer. hafiza wattu na, yaxfazu dana wattu, ihfaz wattul.
kon passé présent futur kon fi'l moom ci ñetti anam yi rek nga ko mën a conjuguer lu passé wala lu présent wala lu futur waaye gis nga maanaam sarfu da ciy dugg tasrif ko walbati ko changer kii léegi kon mu ñëw ci ismu mën nañoo am baabun ab bunt baabaani ñaari bunt abwaabun ay bunt baabun mooy benn bunt dégg nga gis nga mu indi ko ci musanna muy ñaar muy baabaani ñaari bunt kon tasrif na ko wala mu indi ko ci mbooloo ne abwaabun ay bunt kon tasrif na ko conjugué na ko nga soppi na ko changé ko mënoon na ñëw na la baabiyun koo xam da ko askan la ci bunt wala mu ne buwaybun as mbunt par exemple madrasatun ismu la benn école madrasiyun ko jug école mooy koo xam dafay jànge wala mu dëkk fa wala mu nekk fa daal dégg nga madrasiyun ko jug école kon gis nga daf ko askanale ci école madrasatun école madrasiyun yow danañ laa askanale ci école parce que yow école ba ngay fréquenté xalamun ab bik xulaymun as mbik kon xalamun daf ko conjugué daf ko tasxiir daf ko sarfu maanaam sarfu moom mu nam la ko waxee woon ca njëlbeen nga rek mooy nga toj baat bi rek changé ko nga wëlbati baat bi sarf sax loolu lay firi sarf wëlbati kon gis nga mu ne xulay mun asmbik kon maanaam ismu moom mënees na ko conjugué mënees na ko wëlbati ci anam yu bëree bëri bu dee fi'l nag moom ci ñetti kii rek nañ ko mën a wëlbati ci passé wala ci présent wala ci futur bu dee ismu nag mënees na ko wëlbati ci anam yi mu wax yépp nga mënees na ko jële ci benn yóbbu ko ci ñaar mënees na ko jële ci ñaar yóbbu ko ci mbooloo mënees na ko askanale dara mënees na ko tasxiir muy tuutal ko incha allah kon foofu lay yam ñu ngi joxante dig daje incha allah ba suba danañ indi kon suñu darsu arrabi muy 4e leçon bi asalaamaaleykum wala kon lépp lu ci jub ci borom bi dañu ko koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu ki ko doon jéem a leeral la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.